asalaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñëpp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nañu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission bi la tudd yoonu njub. ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñi nu bind di laaj ay laaj ci mbind mu sell mi ak li mu jàngale. yaakaar nanu ne am ngeen mbég ci bataaxal yi ak téere yi ak kaset yi nu leen yónnee. nu ngi gërëm ñi takku ci déglu sunuy émission donte bindu leen nu ay bataaxal. nu ngi ñaanal ñépp yàlla barkel ku nekk ci yéen te mu leeral seeni xol ngeen xam bu baax yoonu mucc wu jub bi mu tëral. tey ji li nu fas yéene def xaw na wuute ak li nu baaxoo di def. danu bëggoon a bokk ak yéen laaj yi nu sunuy mbokki déglukat laajoon. laaj yooyu lanu jagleel émission tey bi ak bi di ñëw. dinanu fexe tontu laaj bu ci nekk nag tey sukkandiku ci mbind mu sell mi kese. ndaxte kàddug yàlla gi rekk mooy leer gu wóor gi nu war a gindi ci biir lëndëm gi. ni ñu ko binde ci saboor. cey aji sax ji sa kàddu nit la ci samay tànk di leer ci sama yoon. kon nanu jàll léegi ci laaj yi. tey nag ngir jàppale nu ci liggéey bi am nanu ci biir studio bi suñu benn mbokk ngir mu jàngal nu laaj yi nu war a tontu. léegi kon nanu ko bàyyee ak kàddu gi. jërëjëf laaj bu jëkk bi nu jot ci benn bataaxal mooy bi yéen ñiy def émission yoonu jub yi ci ban diine ngeen bokk. nun nag ay taalibe kirist lanu. alxuraan dafa ñuy tudde ahlul kitaab liy tekki gaayi téere bi. am na ñeneen ñu ñuy tudde ay chrétien li tekki gaayi kirist. waaye su nu leen waxee ne ay chrétien lanu bëgg nañ leen itam fàttali ne am na lu bari ñu teg seen bopp ay chrétien waaye loolu taxul ñu nekk gaayi kirist yu wóor. ni nu ko jànge ba noppi Yeesu Kirist moom ci boppam ne woon na du képp ku may wax borom bi mooy dugg ca nguuru yàlla aji kawe ji. ka cay dugg mooy kiy def coobarey baay bi nekk ci kaw. li nu leen mën a xamal ci gàttal rekk mooy ñun ñiy waajal émission yi yàlla dafa defoon bu yàgg ci sunuy xol nuy wut dëgg gi ngir xam ko. danu bëggoon a xamal sunu bopp waxu yàlla aji tund ji. te ci sunu gëstu ci bibal bi maanaam ci tawret ak saboor ak téerey yonent yi ak linjiil ñu ràññee ne Yeesu Kirist mi juddu ci janq mooy musalkat bu sell bi yonent yàlla yépp doon yëgle. Yeesu mooy sarax su mat sëkk si yàlla joxe ngir fayal doomu aadama yi seen boru bàkkaar benn yoon ba faaw ngir képp ku ko gëm mën a dund ci jataayu yàlla ba faaw. looloo tax nuy ay taalibe Yeesu. te mën nañu wax itam ne réccu wunu li nu ko doon gëme. ndaxte may nanu diggante bu neex ak yàlla ak kóolute fa kanam dee te it bés bu nekk rekk mu ngi nuy won takkuteem ak mbëggeelam. ci borom bi Yeesu Kirist yàlla may nanu lépp lu aju ci dundu gu sax. am nanu ci moom lépp li nu soxla ci sunu xol. jërëjëf laaj bi ci topp nag laaj bu am maanaa la te yelloo tontu bu leer. kii nee na man de dama am lu ma jaaxal. jàng naa ci alxuraan fu sunu yonent Mohamed digal jullit yépp ñu gëm téere yi biibal bi ëmb di tawret saboor ak injil. te ci sama biir xol bëgg naa gëm xibaar bu baaxu almasi bi biibal bi waare waaye am na ci samay xarit ñu may wax ne mënatuñu wóolu biibal bi ndaxte dañu ko soppi. nee nañu biibal bi am tey méngoowul ak biibal bu jëkk ba. lan ngeen di tontu ci loolu. nu ngiy gërëm bu baax sunu mbokk moomu bind bataaxal boobu. ndaxte laaj boobu laaj bu ñuy faral a dégg la. ci sunu àddina si ñu bari foog nañu ne mënuñu wóolu biibal bi ndaxte dégg nañu ne am na ñu ko soppi woon. laaj bi nekk ci sunu xel nag mooy ndax tuuma jooju dëgg la. ndax am na ñu yàq biibal bu jëkk bi. bala nuy tontu laaj boobu am na lu nu bëgg a laaj ñiy jiiñaate ne am na ñu yàq téere yonent yu jëkk yi. soo nee dañu soppi biibal bi wax nu fan nga jële xalaat boobu. ñi koy wax
fan lañu sukkandiku kañ lañu soppi woon biibal bi kan moo ko soppi fan lañu ko soppee yan coppiku ñoo ci nekk nan nga xame loolu ana firnde ji ci lu gàtt li nu la mën a wax mooy soo gëstoo ba xam dëgg gi dinga mujj a xam ne xalaat bii di dañu yàq biibal bi amul benn fondement bu wér ñi wax loolu ci léeb yu susul fenn lañu sukkandiku amuñu benn firnde bu wóor ne am na ñu soppi woon biibal bu jëkk bi moona am na firnde yu bare yuy wone ne kenn soppiwul biibal bi soo goree te gëstu ci xew-xew yi jëm ci biibal bi dinga mujj gis ne yàlla aji kàttan ji aar na kàddoom gu sell gi mu xiiroon ay yonentam ñu bind ko ci biibal bi tey ji ci musée yi ak ci université yu mag yi ci àddina si ay boroom xam-xam denc nañu daanaka 24,000 maanaam 20,000 ak ñeent ci téerey linjiil yu màggat di kóllëre gu bees gi yoo xam ne ñoo jiitu jamonoy Muhammad ay téeméeri at ci lu jëm ci kóllëre gu jëkk gi nag moom maanaam tawreetu Musa ak Saboor ak téere yonent yi war ngeen xam ne denc nañu ay téere yu jiitu jamonoy Muhammad lu ëpp 400 at te boo méngalee téere yu màggat yooyu ak téere yu nu am tey ci sunuy loxo dinga gis ne benn lañu yàlla aar na kàddoom kenn mënula soppi biibal bi ndaxte ca ndorte la amoon na ay téeméeri téerey biibal yu xutbakat yi bindoon ak teey ku bëggoon a soppi biibal bi dafa waroon a soppi téerey biibal yépp te loolu mënula nekk war ngeen xam it ne ci jamono ji topp ci jamonoy Kirist ay boroom xam-xam tàmbale woon nañu sotti biibal bi ci yeneeni làkk yu bare te wuute kenn mënul woon a dem ba soppi biibal yi nekk ci àddina sépp loolu mënul woon a nekk itam tey jii nag bind nañu biibal bi ci lu ëpp 2,000 làkk yu wuute borom bi yàlla aar na kàddoom te ay surgaam ñoo ngi koy sotti ci làkki waa àddina si ndaxte dafa bëgg ñépp dégg ko ak seeni nopp xam ko ci seeni xel nangu ko ci seeni xol te mucc mbokk yi ci lu wóor ku wax ne kàddug yàlla dafa soppiku kookoo ngi saaga yàlla mu ngi koy sosal di wax ne yàlla mënula aar kàddoom waaw ràññee nañu ne am na kenn ku bëgg a soppi te yàq kàddug yàlla kooku mooy iblis xam nañu ko ci tawreet jàngoon nanu ni yàlla nee woon aadama bés boo lekkee ci garab gi dingeen dee waaye seytaane lu mu waxoon aadama ak awa mu weddi li yàlla wax ne leen du ngeen dee noonu la seytaane jéeme woon soppi kàddug yàlla te ni ngeen ko xamee aadama ak awa tànnoon nañu jàpp ci li seytaane wax waaye ca mujj ga lépp xewoon na ni leen ko yàlla waxe woon ca bés boobu aadama ak awa deewoon nañu ci seeni ruu te seeni yaram it tàmbale wow te mujj a dee seytaane fenkat la kàddug yàlla aji sax ji mooy dëgg gi seytaane mën na nax nit ñi ne leen biibal bi soppi nañu ko waaye loolu taxul mu soppiku ndaxte borom bi yeesu moom ci boppam nee na kenn mënula randal waxi yàlla asamaan si ak suuf si dinañu wéy waaye samay wax du wéy mukk amin jërëjëf ci tontu bu leer boobu ñettalu laaj bi nag mooy bi lu tax ngeen tuddee yeesu doomu yàlla jurul kenn te kenn juru ko kon nan la yeesu mën a nekke doomam waaw jërëjëf gëstu nanu ci laaj bu am solo boobu ay yoon léegi waaye ndeysaan ba tey am na nit ñu bare ñuy xeeb tur wu neex woowu di doomu yàlla ji ndaxte xamuñu li mu tekki ci bu jëkk nag xam leen ne du nun noo tudde yeesu doomu yàlla ñun tudde woonu ko yàlla moo ko tudde ñu ko gise woon ci mbind mi yeesu am na lu ëpp 200 tur ngir nu mën a gën a xam ki mu doon bi maanaa dañu ko tudde bunt bi waaye loolu taxul yeesu nekk bunt
tudde nañu ko it ñam wi joxe dund gi waaye loolu tekkiwul na Yeesu ñam la mel ni ceebu jën bu ñuy lekk. déggoon nanu it yonenti yàlla yu wuute tudde woon almasi bi mbotem yàlla mi waaye loolu taxul ne Yeesu nekk am xar. naka noonu itam bu yàlla tuddee Yeesu doomam war ngeen xam ne loolu tekkiwul ne yàlla dafa takkoon jabar ba am ci doom. kuy xalaat lu nu mel mu ngi sosal yàlla. su ma demee bitim réew dañu may tudde doomu Sénégal ndaxte Sénégal laa bawoo waaye loolu tekkiwul ne Sénégal dafa takk jabar ba am ci doom. naka noonu itam yàlla ak malaaka yi ak yonent yi dañu tudde almasi bi doomu yàlla ji ndaxte ci yàlla la bawoo. Yeesu amuloon baay ci kaw suuf laata muy judd sax mu ngi dëkkoon ca asamaan ndaxte mooy kalimatu lillah di kàddu gi nekkoon ak yàlla ca njalbeen ga. moom la mbind mi wax bi mu naan ca njalbeen ga fekk na kàddu gi am te kàddu gi ma nga woon ak yàlla te kàddu gi yàlla la woon. kàddu googu ñëw na doon nit dëkk ci sunu biir mu fees ak yiw ak dëgg. ndam li baay bi jox jenn doom ji mu am kepp. kenn mësula gis yàlla waaye bàjjo bi di yàlla te nekk ak baay bi moo ko xamle. kon gis nanu ne Yeesu Kirist mooy kàdduk yàlla ki yor bindu nit. lan mooy kàdduk yàlla? xëy na dinga tontu ne kàdduk yàlla mooy li yàlla sol ci xeli yonent yi ñu bind ko. wax nga dëgg. mbind yonent yàlla yi dañu mel ni ay bataaxal yi nu yàlla yónnee. waaye may leen nu laaj leen su fekkee ne sa benn xarit bu baax dafa dëkk ci benn dëkk lan moo gën ci yow mu bind la ay bataaxal rekk wala mu ñëw seet si la moom ci boppam? waaw mu ñëw moom ci boppam seet si la moo lay gënal ngir nga mën a jàkkaarloog moom ngeen waxtaan. léegi nag ndegam yàlla ku màgg la te dara tëwu ko te ndegam dafa bëgg xamal nit ñi ni mu mel ak lan mooy coobareem ci nun ndax danga xalaat ne dafa nu yónnee ay bataaxal kese wala dafay ñëw moom ci boppam seet si nu? mbokk yi xabaar bu baax bi yonent yëgle woon mooy yàlla ci boppam naroon na gane si niti bàkkaarkat yi. te ci linjiil gis nanu ni yàlla wàcce woon kàddoom di ruwam di reeni xolam ngir mu yor bindu nit dëkk ci biir nit ñi. nit kooku mooy Yeesu Kirist. te bañ ko wala bëgg ko yàlla dafa ko tudde doomam ne ci mbirum Yeesu kii mooy sama doom ji ma bëgg ci moom laa ame bànneex déglu leen ko. Yeesu yelloo na ñu tudde ko doomu aji kawe ji ndaxte mooy kàddu gi nekkoon ak yàlla ci njalbeen ga di ki duppee ko ci yàlla ba feeñal jikko yàlla ci nit ñi. ku gis doom xam nu baayam mel. ku xamoon Yeesu kon xam nu yàlla mel. noonu mbind mi nee na li jiitu tey yàlla waxoon na ak maam ya ci wàll yu bare ak ci tëralin yu wuute jaarale ko ca yonent ya. waaye ci mujjug jamono ji nu tollu yàlla wax na ak nun jaarale ko ci doom ji. doomam jooju la yàlla jagle lépp te ci moom la yàlla jaar sàkk àddina. doom ji moo di leer gi jolle ci ndamu yàlla di ki duppee ko ci yàlla. moo téye àddina ci kàddoom gu am doole. te bi mu ubbee bunt ba nit di selle ci ay bàkkaaram dafa toog fa ñu koy terale ca ndeyjooru aji màgg ji ca kaw wone noonu ne moo gën a màgg malaaka yi te it yàlla jox na ko tur wu gën a màgg seen tur. amin. nu ngi leen di gërëm ci déglu bi ci coobare borom bi ci émission bi ñëw dinañu wéy ci yeneen laaj ak seeni tontu. su fekkee ne da ngeen bëgg yaatal seen xam-xam ci lenn ci li ngeen dégg tey mën ngeen nu bind ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat ci li Bible bi wax bi mu naan nit ñax la ndamam di tóor kese ñax day wow tóor ruus
waaye kàddu borom bi day sax ba faaw.